Någon rog förläng fattane för pengar för gift dule. Amen. Au nom du Dieu unique, Père, Fils et Saint-Esprit. Amen. Jaa ngeen jëf maa ngi leen di nuyooti ku nekk turam ak santam. Merci beaucoup d'être revenu à cet espace de formation, Lumen Gentium TV. Si vous n'êtes pas encore abonné, vous pouvez toujours le faire quand vous aurez apprécié les prestations qui y sont données. Et donc, aujourd'hui, nous revenons sur l'initiation biblique. Initiation biblique. Nous voulons entamer faire avec vous aujourd'hui la leçon numéro 3. La leçon numéro 3. Initiation biblique, leçon numéro 3. Akatin Bible, mbef ndat gander nan inineke. Jeemantal Bible bu sell bi xëy ñetteel. Mën nañ ko romb rek waaye duñ ci yàgg. Xam ngeen ki leen léegi xam ngeen ki leen di defal njàng mi bu dee yow mi den koy doog a seetaan di nga gis fii ki nga xamante ne François Ngor Ndiaye loolu mooy ay jaar-jaaram pour mu mën a joxe li muy jàngale fii. Je ne m'attarderai pas sur la présentation parce que cela a déjà été fait. Si vous êtes un nouveau venu dans notre chaîne, soyez le bienvenu et reportez-vous simplement à ce qui est présentement affiché. Parler de la Bible, particulièrement au stade d'initiation, eh bien, cela, à mon avis, à notre avis, demande justement des connaissances sur, de passer par l'histoire et la géographie biblique. Il est bon, je l'ai souvent dit, quand nous lisons des passages bibliques, que nous puissions les localiser dans le temps et dans l'espace. Et yo, inanga njanga Bible, ge mojna terefu, imbaga lembo ge ki injanga mbat injanga nelo oten, mamota xewtu, mamota jigtu, fo mbandota jigu. Gene teref ge andona bugami damto nunte, bonu mbaga ando, a betanda khatabu, choko nuna betanda khatabu, no bera no le nungim kertien. Mane, baxna, buñu dee jàng Bible bu sell bi, luñ ci dégg, wala lu ñuy jàngal sunu bopp ñu mën a xam kañ la xewoon ak fan la xewe woon foofu pour ma yokk leen ci xam-xam astut bëgg naa dikk ak yéen ci nettali bu gàtt ci jaar-jaaru ngëmu catholique fan la mbir mi jóge ba yegsi ci noonu soo bëggee wax nit ki ni muy gindikoo ci jaww ji bu taxawee nan lay xame nan lay tudde lépp loo xamante ne foofu mooy jubluwaay yi loolu moom bu ñu demee ci mbind yu sell yi eh bien dinañu gis justement que loolu moom lu am solo la waaye nag que je ma wax leen ko ci nasaraan donc arriver à se situer dans l'espace et le temps, cela fait que la nécessité pour moi de vous faire quelques rappels pour ceux qui savent déjà. En effet, c'est pas évident pour tout le monde quand vous regardez une carte de savoir situer les différentes villes, les différents endroits. Je passe d'abord par les points cardinaux. Ça fait peut-être un peu élémentaire, mais ça peut être utile à beaucoup de nos auditeurs téléspectateurs. Je prends par exemple la carte du Sénégal.
Vous savez qu'en matière d'orientation à l'occidental, eh bien, il y a donc euh, des choses qu'il faut savoir. Vous voyez, une nord en face de vous, en haut, le sud vers le bas, l'ouest à gauche et l'est à droite. Ce qui fait qu'au Sénégal, nous avons donc, au-delà, vous avez donc Matam, vous allez avoir la Casamance, Kolda, et en dessous, quand vous sortez du Sénégal, vous avez la Guinée-Bissau et la Guinée. Et à l'ouest, vous avez donc la mer, l'océan. Euh, Qu'est-ce que cela donne dans les deux autres langues locales que nous utilisons? Commençons par le séeréer. Win mayu ndeysaan fok ilala o nun o nanga ɗeta ganalalta sate tigo tig metafarna o wagnalem o janganga kartele andona te o Sénégal a dessiné ne o tubaab a ɗetta te refu o tubaab fara ho ɓem rogo nyama ko ta famnota mata ɗeta a carte sate o ɓem rogo nyama a refangano a pafal xani ngeno a fi'angan o ɓem rogo nyama maga ta famnuxa so a langale ge refna a cinjum a ref o ɓem rogo janun so batan ne nu nge'igo a ref ka o saaxo ñamak batan ne farin saaxo ñamak mudan ne a farin no saaxo janun gene refo xarno a paafal boo soo bëggee xam dëkk ak gox-goxaanam ni ñu taxawee ci carte tubaab li muy def mooy bu taxawee day janook bëj ganaar lay xool bu ko defee bëj ganaar bu ko feetee kanam bëj siin feete ko gannaaw bëj siin feete ko gannaaw bu ko defee sow jant mu ngi nekk ci càmmoñam penku nekk ci ndejooram looloo waral boo jëlee carte Sénégal bëj ganaar gi le nord foofu la ay Louga ay Ndar te boo génnee Sénégal nga teg ci Mauritanie alors que boo xoolee bëj siin gi le sud foofu la Casamance nekk ak Kolda penku gi mu ngi nekk ay Tambacounda yooyu ak ay Bakel Matam et cetera loolu moom mu ngi nu féete penku alors que sow jant moo nekk ci géej gi lii baax nañu jàpp ko ndaxte bu ñu demee ci goxu Palestine bu ñu demee fi nga xamante ne foofu la li ñuy nettali ci biibal bi nekk war nañoo xam bu ñu dee wax benn gox ñu xam fan la féete ca dëkk ba waaw a ngarangano a seereer anduɓaɓem ne lemtan ma nun xatoor ananga ɗeta saate a dese a carte saate ka faam no xa fara fo o ɓem rogo janun voilà donc nu nge a nigo ne lemtan ma nun xatoor a refangano a seereer o seereer fo xoxum koy no batano ta faam no xa a fi'angan batan ge refna cinjum a ref mudanne so o ɗetanga meke a ref ɓem roogo ñamak ko ɓem roogo janun gene a faaxa o kiino kiin no ina damin lamin ɗetanga bota paam bo ine a catege ndefne Palestine xan i mbara mbagale mbo geeke meke ta faro tan Sahara gana far mana tan Sahara iyo i mbafto mene ɗeeto catege ndefne no ten bibal ne ma mota mbar yo Afrique fo ma mota mbar yo Sénégal nu nge'ego Afrique coté xeeke um lala nuun neke geeke meke col neke farna meke te ref Sénégal fo Ndakaaru soko ɗetanga ɓem roogo janunole au nord so o daxaƴwanga
mene sata genane elono bibal fop mene tan def yo no ngay gona tambarne fo arabi mais arabi saoudite refna ge ke taxo kercien perange andona a ngeɗoga nga roog no Yerusalem o tambaaf no hogyo o xuretna Sénégal kon batana o faamnoka geke garo fo yitam fog in sirir we ndefne Sénégal a nanga njulia a mbuga mbaam no rofo maka eh bien fara fo batanne ta ɗete fara fo batanne nda nungi anigo. Ce que je suis en train d'expliquer là, c'est pour nos parents qui n'ont pas eu la chance d'aller à l'école et d'apprendre à se situer par rapport aux points cardinaux, qu'ils comprennent effectivement comment et où se situent les pays bibliques. Si vous prenez l'Afrique qui est ici, vous avez donc au nord-est de l'Afrique, vous avez donc la partie en blanc ici, qui représente les pays bibliques, et avec justement des points de contact avec l'Afrique au niveau de l'Égypte, etc., etc. Et c'est ce qui fait que du temps où si les chrétiens devaient prier, tourner vers Jérusalem, ils se seraient tournés vers le nord-est à partir du Sénégal. Ils se seraient tournés vers le nord-est. C'est ce qui fait, et ce que je disais tantôt, que nos parents et compatriotes musulmans, quand ils se tournent vers la Mecque, voilà, ce qui fait qu'ils se tournent vers, on dit l'Est, mais c'est le nord-est en réalité. Voilà donc pour situer encore une fois les pays bibliques. Ci wolof li nuy wax fii mooy nu fexe ba xam dëkk yi ñuy wax Palestine dëkk yi ñuy tudd ci biibal bu sell bi fan lañu féete Sénégal boo jëlee carte Afrique bi mu ngi nii fii boo moomee lii Sénégal fii la nekk ci col gi catli fii foofu la Sénégal nekk lii ñu def nii mu doon lu weex loolu yëpp mooy fi nga xamante ne mbirum Abraham Isaac Jacob yi ñu nettali côté yooyu la ñu féete Palestine bi ñuy wax léegi yooyu yëpp côté yi la féete looloo tax catholique yi bu ñu naroon a jublu Jérusalem bu ñu leen obligé woon ñuy jublu Jérusalem bu ñu dee jaamu suñu borom kon dañuy xool penk bi noppi xool bëj ganaar ga donc waaye bon ñun ñi nekkatul obligation ci ñun parce que jàpp nañu ne foo jublu di nga fa fekk suñu borom lii ma waral itam gis ngeen Sénégal fi mu nekk nii ak gox-goxaan yi lii mooy arab yi lii moo tax suñu mbokk julitu muslimin yi bu ñu dee jaamu suñu borom eh bien ñu ngi jublu penku alors que boo demee ba weesu ko boo ñëwee ba côté ra jublu Makka kon côté bi la ñuy côté bi la ñu xool donc ñoom duñu jublu penku ñoom dafa mel ni sow jant la ñuy jublu su ma juumee nag ngeen baal ma àq nañu dikk les patriotes tudd ci sunu maam yi gis ngeen gox bii la jógee fi ñuy wax Uur baayam fii la dëkkoon jóge Uur nara gàddaay wuuti Padan Aram donc bi mu jógee fii dafa mel ni dafa dem bëj ganaaru dëkk ba li ñuy wax Mésopotamie mu ngi fii Babylone mu ngi nii Babylone dañ ngeen koy dégg mu ngi nekk fii sunu maam Ibrahima bi mu jógee Padan Aram noonu la def nag daal di wàcc wuuti boor dex gu mag gi ñuy wax la Grande Mer ou la mer Méditerranée Ibrahima dox na ko kii ma ne sunu maam waaw Ibrahima dox na ko donc gis ngeen Syrie bi ñuy wax léegi fi mu nekk nii donc maam Ibrahima aw na foofu Damas a ngi nii après boo ñëwee ba wàcc am na yeneen dëkk yu goxaan yoo xamante ni foofu ngay jóge ba ngay yëg ci ay fi ñuy wax Gaza ak Bersabe loolu yëpp ay tur la yu ngeen di dégg ci bible bu sell bi su ngeen di jàng téere bu sell boobu en résumé hein, notre grand-père dans la foi Abraham vous voyez vous entendez parler dans la Bible justement qu'il est parti bon son père habitait Our en Chaldée eh bien la migration s'est faite en passant en traversant Babylone arrivé à Padan Aram eh bien de là Abraham
et aller légèrement au nord-ouest, avant de redescendre vers le sud. Il y a une vallée ici, une vallée qu'il a dû suivre et il a dû passer par ce qui constitue aujourd'hui la Syrie, vous voyez Damas, etc., etc., avant d'arriver justement en Palestine, en Canaan. Et vous voyez donc la péninsule du Sinaï qui est là, donc avec d'autres pays et le contact avec l'Égypte, le contact avec l'Égypte. Donc ça vous permet de comprendre beaucoup de choses quand vous lisez la Sainte Bible. Euh, pour vous parler de l'histoire biblique, je dois rendre hommage à quelqu'un vraiment de fantastique au point de vue recherche et capacité de synthèse. Un certain Jacques a fait un document mémorable, panorama d'histoire biblique, et je veux ici vraiment lui rendre un grand hommage pour ce grand service qu'il a rendu à l'humanité. Dans son ouvrage, qui est un dépliant, malheureusement, ce dépliant, il paraîtrait que c'est épuisé, hein. Je l'avais trouvé en librairie il y a très longtemps de cela, hein, dans les années 1974-1975. Mais aujourd'hui, je ne le retrouve plus dans aucune librairie. Ce, ce dépliant nous remet donc comme sur une trame, justement, les différents événements de la Sainte Bible en rapport avec les événements du monde profane. Et vous voyez la période des patriarches, Isaac, Abraham, Isaac et Jacob, jusqu'à avant d'arriver à Joseph. Nous sommes entre 1850 et 1700. Vous voyez, il y a très longtemps. Quand nous disons cela, c'est avant Jésus-Christ. C'est l'occasion de vous redire, quand nous parlons des dates, euh, ce sont des dates des années avant Jésus-Christ ou des années après Jésus-Christ. Ici, ce sont des années avant Jésus-Christ. Donc, plus vous vous approchez de Jésus, plus les 800 et de 1800 à 1700 jusqu'à ce que vous arriviez à Jésus. Euh, Vous verrez dans les Saintes Écritures justement que Abraham, à un moment donné, eh bien, par l'entremise de Joseph, disons par la providence, Joseph vendu par ses frères, il va arriver en Égypte et finira par y faire venir toute sa famille, ce qui vaudra justement aux Hébreux un séjour en Égypte. Vous voyez là, nous sommes entre 1600 et 1300. Hein? Donc, cette période du séjour en Égypte. Qu'est-ce à dire en séréer? Inanga nga bibal, inanga nga aye otan in Abrahima, ci nyira tarat na bo adi khabem bo afadid no Jacob. Jacob fo hom no anday go be yaxenten ne Yosef na bo roga alam dudig na roga madan e Joseph arat Egypte gene amujey xoy fexey bo basil nen ten wen fog wen ten fop ambafto maga tangen ina asobid no Egypte metangen ina Egypte koy rogo rog e bana fa makata etiyoma no aqoq fo ngaynak fo tigoting nda mujane o madoxe ronan ina oxe joprit na fo oxe dot ina Moïse ra o xaga baftina ma raga ta donu a toxa meɗu ten tok ya wurwe a don den mbaɗ donc que tefalenta ndef ne Égypte mena lemel Mesara te ref Égypte fe ndiki gene ge ref na nder haqid 1600 fo haqid 1300 raga Yesu Christa garafule layin pour fogwen inna nerne ga jelna a pafal li may wax ni mooy ni nga xamante ne sunu maam Ibrahima ak i doomam ba fi Ibrahima jógee ay Jacob ñëw Jacob amay doom mu am ci kenn koo xamante ne ndeysaan di jéema eñaane kenn ci seeni rakk yi waaye nag ndam dina gën ci ay njañ
eh bien kii Moïse moomu pas Moïse waaye Joseph eggaguñ ci Moïse Joseph moomu ba mu demee dëkk ba Égypte bañ ko fa yóbboo yàlla jàppale na ko ba mu mujj fa indi ay mbokkam yépp bañ fa demee nag alhamdulillah naataange ak jàmm ju baree bari lañ fa njëkke woon waaye nag dem nañu ba buur bi nga xamante ne moo faloon Joseph buur boobu ba mu fa jógee waa dëkk ba daal di tiit am tiitange ci li nga xamante ne naataange gi nga xamante ne yahudi yi am nañ ko ñu daal di commencé di leen bundu xataal def leen ay jaam ca loola nag dinañu gis ne ca la sunu borom di yëkkati Moïse pour mu gëne mbooloo ma waaye nag diir bi ñu def Égypte Mesara moom la ñu wone fii nii diggante 1600 ak 1300 laata sunu borom Yesu Krista di dikk ci àddina waaw gannaaw wax naa leen ko sànq li nga xamante ne noonu lañu dëkke woon Égypte mujj gi bu ndax xataal nañ leen ba sunu borom mooy awe ci sunu borom mooy awe ci Moïse pour génne mbooloo ma ca Égypte moom la ñuy wax gàddaay ga l'exode boo demee ci arabe moom la ñuy wax rouge la sortie rouge donc dox gi ñuy dox ci mbanding ma ak coono yi ñu fa daj yépp loolu moom ñu ngi ko nettali ci bible bi boo demee ci saf téere bi ñuy naa exode loolu moom bañ ca jógee dugg dellu kanaan ci lañu sàkk ay njiitu gox-goxaan ñu ngi leen di wax ay juge waaye nag bu ñu leen jaawatle ak juge attekat yi fi nekk léegi juge ya ci jamono jooja ay njiit lañu woon ay kilifa yoo xamante ne bu ñu soxlaa xare ñooy jiitu bu ñu soxlaa ku yedd mbooloo mi moom la ñuy laaj loolu mooy juge yooyu ci jamono yooyu foofu xam ngeen ne exode gis ngeen fi mu nekk nii ci carte bi booba avant 1200 laata 1200 waaye diggante 1200 ba ci 1100 wàcc si ci sunu ci toll ma xamal leen jigéen bu ràññeeku ku ñu doon wax Déborah boo ko dee bind ci hébreu nag mook ni ñuy binde séeré ci ni ñuy binde diiboor ci hébreu tur bi benn la Déborah ak diiboor ñoo bokk nañu leen di binde yàlla xam nag ndax Déborah ak diiboor ndax benn la ñum dit ingaro no ge andona ge jelna re yawru ngijlene lool mesara roga refit no o koro mak o xana lembel Moïse no tenota reftu ndax ta suto mboɓnenten ta sutin maga Égypte geke a sutaxalaga a lembel exode sa felen sutaxala eh bien o retanga ten bibal ne xano soɓinte fo neta sutot ne ge mandarga ge roga cot ina fop pour o maado xa waga xaƴ den ta sutwo ta moƴa xaƴ den o ñak pexey Moïse fo xooxum xan ndakwidono ten laam teno ka jeg a may a neew kon ka jeg xa qosa ɗaka xa i mbananda mono Moïse o kiino xa gim ina roogo ta reedu Moïse o kiino xa saɗ ina xeɗana lakas we ta reedu donc Moïse un grand croyant et Moïse un grand intercesseur re Moïse a baftina me raawin we ndetne ten koɓale xaqid xarɓa xay naxik so a soog ka ndakwat no Kanaan maaga tan njang yo koy wiin ne saar la set'ena gox mu refna diko dik ta jeg wa ndonene ma meke we lembe den juge nda juge gen camano gaga ba i ngamrano den fo juge ge ndefna me ndiiki laam waaga a adax xitandeɗ yo xire a xelanga xire kel ndax ta ngoxto o fogole fo lange de adoog yo mbatale mbe mbi'tiyo neke mbi'ito yo nana wine mof anga itam bo a soxla o as mbaat wa no guta waag na ref waaga det yoɓiyo a lamta
donte meke rek ne andona e ten juge gene aji ate o tewo ha andona e roog moƴu anni we'i o tewo haga alembel débora gonum i ref meke joxanno nuun ngeygo donc nonanga nana ten bible ne ge refonga Josué Yosué débora gédéon jephté samson fo samuel wene fop nda kam den débora o tewo tare ɗum re i janga bible en janga hébreu ge wara hama geke fogayte no anda a arabe fo a hébreu ne tambintelo lenge tan defi nange jige mas en général o janganga koye gon débora no a hébreu fo gon dibor no a séréer ne tambintelo no a hébreu len kuti kon koye débora fo dibor de mbog yo ne tambintelo waagimale mo nun koy ndax débora fo dibor ndax lengi fo refe leng saɗe maret bu maaga nda koy wax deg ne tamma matrit ne a fogay no ge handona a jaxɗata xami lool to daye mene eyi re mboɓnen yerusalem mboɓnen yawwe kon re tan defne fo madwen fo nene lemtuma nun xator xa te ndefo meke lakasa ndefo mana anda teygo bo sahara ɗayor rogo rog ndeysaan xicor ne a reta bo sahara a fi'at a xaaja ɗak xaaj lengre a far o lele mbog ma nun xator ɓem rogo o janun ɓem rogo janun ɓem rogo janunol sax de so sahara farna a lang donc au sud ɓem rogo ñamak sahre farna ɓem rogo o janun raga raga parti nagan sahra kon nde jangu gon israel a continue foten so partine andona koy kare ɓem rogo janun au sud mene alembel juda nunge e gono genalaltel meke gene ge xewna fara fo 935 raga yesu christa gara fo leer o ɗetanga partine alembel israel wena alembel joroboam bon meke o lakasaxe meke madwen den fop de weke meke wene koy anda teygo den wa israel to kanade o do kola partine ret ina fogon israel reta mbadne ka njaxasoro fo wata soɓnema no xar a njaxasoro igo fo den no angil ge xa ɓixa tew den mbata ci e den xa ɓixa tew den anda teygo bo anda onanga xirna fo a kugur ananga nji'o ka ngoyngo te o sereer a lembu donc yawure ndet ne maga anda teygo bo wene ta ngenti ne ta ndefo yaal pangol a mbi'e ga andona fogre fo ga anon te yaave o yaaloxe simtiw tan detota bo a njaxasoro fo den bo a ɗad yawur sax a mo'atma geeke garu fo wiin we nde ne juda ndam atero we ndef ne israel ta ndefo yawur deg andet ego bo andona to den yifar geeke garu fo we juif we les juifs purs enfin les juifs purs we yawur we ngen ne juda mbug ate ndaɗwo mbag ate ndaɗwo no njaan fo yawro ndef ne took mana lembel israel geke taxu xan no mbaga comprendre ge taxna bo yesu ra ta refna no a ngas njolor o tewa gara ƴeewid ta lemine ta eetna xeɗo foofi o xene mofanangan namo waga xamo xeɗ to foofi wo fane refna o yawur mi ref o kiin Samari te ref capitale ne les Samaritains ta lemine androge xewna nda tiba warna nda no nge'igo donc Jean au chapitre 4 justement rate oxa retna bo anda oxe yeesu refna foge ta waagna raga ta dalu jeblu arta xoyik wan saaxra a lem dene ngaryo ge ami oxe andona a xoolaxame o te refu o tuleer oxe i cungoog ne donc gene te ref ndeer xaajale refna ɗem rogo janun ndembo gena israel fo xaajale refna
Bemroga Nyamak, voilà, Nalembel, donc Nalembel Juda. Juda nunge ego Madwenten, Gernano Roboam, Kananagonum, Aza, Josaphat, Ozias, Akaz, Ezekias, etc. etc. Wene fop kanane akonten. Nunge itam duler wana lembelo, wene naneno Bibal, nunge a Eli, Elise, Amos, Ose, wene duleri tande yo ten kajalen Israel far ina donc bemrogo janon nana nego chamano gaga itam rao Isaïe Isaïe to le rakhna lembel Isaïe bat Isaïe gene no jamano denor raga un peu raga 700 ajama fadida Isaïe fo miché gene afaha i anno ndax inanga nyangata bibal imba gandama apaha tigoti gene tagartina. Donc, au risque de nous répéter, je dis pour exploiter justement cette diapositive, l'importance de l'histoire. Vous voyez, les juges, à partir d'un moment donné, la Palestine s'est divisée en deux parties, avec au nord le royaume d'Israël, qui avait pour capitale Samarie, et au sud, Juda, qui avait pour capitale Jérusalem. Juda qui deviendra la Judée plus tard. Eh bien, il est arrivé une chose classique et compréhensible, et malheureuse quand même, avec le royaume du Nord. Les Juifs, arrivés une fois séparés du Sud, eh bien, ils se sont tellement confondus avec les populations locales qui étaient des populations païennes. Et ce mélange était à la fois culturel et biologique et religieux. Parce que, arrivés sur place, ils ont laissé leurs garçons épouser les filles païennes et, eh bien, des filles, et vice-versa. Les garçons ont épousé des filles païennes et des filles juives ont été données à des païens. Le résultat, c'est que la religion juive, finalement, s'est tellement diluée qu'elle a fini par disparaître. Et c'est ça qui fait que les juifs du nord et les juifs du sud ne s'entendaient plus. Pour les juifs du sud, eh bien, les juifs du nord étaient devenus de véritables païens. Et voilà comment s'explique cette scène. Bon, il y en a plusieurs dans la Bible, hein, où apparaît, où transparaît la difficulté, la mésentente qu'il y avait entre les Juifs du Sud et ceux qu'ils appelaient les Samaritains, donc les gens du Nord. À tel point que quand vous voyez dans Jean au chapitre 4, eh bien, la femme qui est venue au puits pour chercher de l'eau, eh bien, elle va s'étonner que Jésus, en tant que juif, lui demande de l'eau à boire. Bon, quand elle aura compris au cours de leurs échanges qui était Jésus, c'est elle-même qui va courir dans son village à quelques kilomètres de là pour leur dire venez. Elle est devenue une véritable missionnaire. Venez, celui que j'ai vu est certainement celui que nous attendons. Voilà. Donc, vous voyez aussi avec cette diapositive la possibilité de placer certains, c'est les prophètes, tels que Élisée, avec le royaume du Nord finira par disparaître de la carte. Hein, avec non seulement culturellement et religieusement, elle a disparu, mais quand il y a eu des invasions, eh bien, les ennemis les ont complètement rasés et les bons nombres de Samaritains font partie de ceux qui ont été amenés en exil à Babylone. Donc, la Samarie en tant qu'entité a complètement disparu. Et c'est Juda qui a continué justement la partie Juda qui deviendra plus tard la Judéen. C'est cette partie-là qui va continuer avec les promesses messianiques. Vous voyez des prophètes tels que Isaïe et Michée, et vraiment tout l'intérêt de cette carte, de ce dépliant. Et encore une fois, bravo à celui qui a eu l'idée de le composer. Alors, nous restons avec justement cette séparation pour vous montrer un peu la suite. C'est que après Isaïe, vous avez donc des prophètes tels que Jérémie, Sophonie, Nahum et Habakkuk qui sont là avec le temps de Manassé, etc., etc. Donc, c'est le complément ou la suite
de cette période des rois avec les deux royaumes dont l'un va complètement disparaître et qui a donné, lequel royaume a donné donc naissance aux Samaritains. Et souvenez-vous, ces Samaritains que les Juifs de Juda dédaignaient, Jésus va le donner en exemple avec le bon Samaritain que nous avons donc dans l'Évangile selon Saint Luc au chapitre 10, sauf erreur de ma part. Un intérêt à voir aussi ce dépliant sur le panorama d'histoire biblique. Eh bien, arrêtons-nous tant soit peu sur ce qu'il a été convenu d'appeler et ce qui est effectivement l'exil. Mais voyons d'abord l'exil où ça se situe dans l'histoire. L'exil. Schisme, nous avons donc l'exil qui est la captivité. Hmm? Voilà, donc vous avez la captivité qui est là. C'est la période où, en fait, il y a eu plusieurs vagues de captivité. Hein? Euh, euh, des rois puissants sont tombés sur la Palestine. Bon, des empereurs, des rois, des chefs de guerre. Et à trois reprises, ils ont pris les hommes, les femmes, les gens les plus vaillants qu'ils ont amenés en captivité au niveau de Babylone. Et donc, ces gens vont vivre en Babylone, à Babylone pendant plusieurs années avec les difficultés qu'un croyant peut avoir à vivre en terre étrangère sa religion. C'est ainsi, par exemple, que un des rois de l'époque a voulu faire transgresser des lois religieuses aux Juifs, telles que la mendication de porc. Eh bien, il s'en est trouvé une famille entière qui a été vraiment persécutée à cause de son attachement à Yahvé. Et toute la famille des Maccabées, et son mérite vient de là. Et nous avons vu déjà dans d'autres productions, et nous aurons certainement l'occasion de revenir là-dessus, eh bien, avec cette force de la foi, eh bien, là, c'est des jeunes menacés de mort et devant la mort, on peut dire à leur exécutant, eh bien, vous pouvez faire ce que vous voulez, mais nous sommes sûrs que dès que tu nous auras exécutés, nous allons retrouver celui pour qui nous mourons parce que nous voulons respecter ses lois. Si vous vous souvenez, j'ai déjà fait un enseignement sur la foi catholique face à la mort. Eh bien, cet épisode fait partie justement des arguments pour réfuter l'expression conduire quelqu'un à sa dernière demeure. Encore une fois, je n'insisterai pas, mais la tombe n'est pas la dernière demeure. En tout cas, pas pour le croyant que nous sommes. Venons-en avec le CRR. Ga re madwe andet ne bo parti ne refna do ko la farma bam rogol janon kon arta bo ammo asoy asoy ge garna foden e wa ngupne den dole de ngar iyo a ngawoden e a njabo we moƴƴina mayono den fop gor fo rew taɓiso den mago naminale mbel babylone e gene teref genale mbel l'exil banom bo ngamrano exil et exode exil c'est la captivité terefu me andona yawruwe mayono den yo mayle ka ndam e lo fat a ɓiswelo babylone gene ge xewna nder 600 fo 500 raga yesu christa gara fule eh bien ɓisata taɓi se nema a reɗanga neno magi tam wame tadi kita reɗu ka fañden a eta ngaraw a ngawoden a ɓiso win amo fo bo haqid win we pit pit ne ta dakwido a ɓata ngawoden a njagaxno wina ɓiswo tamo fo bo haqid halakas ta ngaraxno a ngawo a yenotok den a ngawoden a ɓiswo qida xene ta ndef ne maga babylone koy xa qid xa mu ata re'no den lam o kiino xe geta gimna a genanga ma ando o ngimo ngaga andan ma e ndeysaan awa wagani riman coono
geke taxugo a jigate ɓasil na andona o jambar ne ta lalti nana o ngimum e jambar naga a refa ga andona ka i lalana bo xan te ref njobat na le bel makabe le makabe a jig ano den ɓasil na andona sax ka den ndet iyo bo o maado xe buga ñaam noor den ga andona a ɗad den ka fañci in den le mbami nuun no aqatin na refeerna neke a jig ano den sax oxa andona ratatna bo a xonka ka lembi o maado xe waag fi ine felonga lama xoole ine oxe taxna o wara in lam i mbuga nde fo qebilum woxa wara in i soɓkinuna arjana gene foge noge andona te tax bo kercen waage lemba waage janga mboya lemba ye e ngenan mbaktan no kin a mboy refe ngenan mbaktan manganin i ngaratun pa falage gis nañu ne donc réewum Kanaan Palestine ci boppam mujjoon na xaajaloo ba nekk ñaar loolu moom gis nañ ko gis nañu itam ne pàcc gi nekkoon bët ganaar pàcc googu demoon na ba seey ndaxte ni ñu duggante woon ak waa dëkk ba dem nañu ba wax naa ko toppatuñu woon diine yaabe ni mu ware mais li ko gën a sooxal gën koo suuxal mooy waxut ma suuxat de def koo suuxal eh bien ay noonam yu am doole ñoo dal ci kawam daan ko daan gu métti jël nit ñu baree bare jële leen fa yóbbu leen Babylone yóbbu googa nag dem nañu ba sax jël nañu ay nit aussi ci pàcc gi nekk Juda donc bëj siin yóbbu leen aussi Babylone lii mooy li ñuy wax captivité wala exil bu leen jaawatle nag exil ak exode exode mooy bi ñu jógee Égypte dox ca manding ma ñeen fukki at pour ñu dellu Kanaan loolu mooy exode Moïse moo ko jiite woon alors que exil bi Palestine lañu leen jële yóbbu leen fi ñuy wax Babylone foofu ñu dekkoon nag coono gu yu métti métti lañ fa jële woon lañ fa ame woon ndaxte buur ya ci jamono yooya dañ leen a bëggoon a defloo loo xamante ne seen ngëm ak seen gëm-gëm nanguwu ko woon loolo nu waral seede bi nga xamante ne mu ngi nekk ci téere bi ñu naa Makabe te mos naa leen ci jox as njàngat xale bu ndaw boo xamante ne bañ koy rey dane reykat bi defal lu la neex waaye wóor na ne su ma jógee fii ki tax nga may rey moom laay fekki muy sunu borom te ajjana laa koy fekki lii bokk na ci li tax dama leen koy fàttali rek ba ku gëm ci yàlla en tout cas ñun catholique duñu wax armeel yi kër gu bàmmeel du kër gu mujj ku mangaan la yàlla nag buñ fa jógee rek ñu dem ajjana ma dikk nag ndem ci wolof laa nekkoon sànq ma continue ci wolof bi rek ma dikk ak beneen kéemtaan bu xew ci bi mbooloo Israël nekkee exil ci jamono yooyu ay ati at la woon yàlla dafa wéy di wax ak mbootaayam am na téere yoo xamante ne ci jamono jooju la ñu wàcc téere bi ñuy wax Tobi Judith Esther Makabe Sagesse Siracide Baruch Daniel ci boppam dafa am partie grecque ak partie hébraïque eh bien partie grecque bi boobu moom ci la aussi eh bien ba coono yooyu jeexee beneen buur moo ñëw ne képp koo xamante ne dañ laa indi woon fii ci forcé soo bëggee mën ngaa dellu sa réew cosaan ca la yawut yu baree bare jóge Babylone dellu Palestine bañ fa delloo nag ak téere yi ma leen limal nii yawut yi desoon Palestine bañ a nangu téere yi looloo tax ben jàngu catholique ba mu ñëwee wax donc gis ngeen ne Palestine ci boppam amoon na ñaari groupe
groupe ñi nga xamante ne dañoo nangu téere yi yàlla joxe ba nit ñi nekkee Babylone ak ñu leen nanguwul bi diine catholique ñëwee nag ñu nangu ne téere yi nga xamante ne yàlla joxe na leen ba mbooloo ma nekkee Babylone téere yooyu waxu yàlla la aussi looloo tax jàngu catholique nangu téere yooyu boole leen ni nga xamante ne yawut yu bare bare ca Yerusalem ca Juda nangu woon nañ ko ba noppi donc catholique yi dañoo topp ci ñenn ci ña nekkoon Juda bi ñu demee nag ba ay 1500 ak ay at yu topp ki nga xamante ne moom la ñuy wax Luther Martin Luther bi mu dikkee am feewaloo ak église Rome bi ba mu demee ba dékku décision yi mu jël lii bokk na ci mooy téere yi nga xamante ne dañoo feeñee ca exil ca Babylone moom itam mu bañ leen a nangu mu génne leen ci li nga xamante ne moo doon bible bi nga xamante ne moom la ñu daan utiliser bi ba muy ñëw bible boobu lëm yore 73 livres ci la Martin Luther génne 6 livres c'est 73 la woon mu génne ci 6 ba mu génne yi mu ci génne 7 la ci génne donc mu des 66 ce qui fait que Martin Luther ak ñi ko topp seen bible bi juróom-benn fukki téere lañu amee ak juróom-benn 66 livres waaw ndaxte dañoo génne 7 jàngu catholique bi nga xamante ne dafa continuer ak li nga xamante ne moo fi yàgg a nekk ñoom seen bible 73 livres la lii dinañ ci dellu si am 66 livres yi nag moo gën ñàkk am bible waaye nag boo bëggee am bible bu complète bible bu mat bible 73 livres nga yore mooy bible catholique yi. waaw gis ngeen ko donc captivité ak téere yi génn ci jamono yooyu loolu moo koy expliquer bi loolu passé am na jamono joo xamante ne eh bien moom la ñuy wax judaïsme am na nguur goo xamante ne la domination perse diggante ñu ngi fii à peu près 650 jëm si nii eh bien ca jamono jooju la diine yahudiya gën a dëgër ci lañ ko gën a dëgëral c'est vrai boo demee ci Exode boo demee ci Lévitique boo demee ci Deutéronome lu bari loo xamante ne noonu la ñuy jaamoo yàlla ak li ñu tere ak li ñu daganal loolu yëpp yàggoon nañ ko wax ba bind ko waaye nag ci jamono ji ñooy leen di wax ni judaïsme affermi ci la vraiment diine yahudiya gën a taxaw waaw ce qui fait que looloo waral suñu borom Yesu Christa bi muy ñëw diine yahudi yooyu diine yawut yi fi la koy fekk ak ay ndigalam ak nit ñi niñ ko gisee ak niñ ko gëmee ma wax leen ko ci nasaraan. Après la captivité, ou bien au retour des Juifs en Palestine, particulièrement à Juda, c'est en ce moment-là que la religion juive, en tant que religion organisée, s'est davantage affirmée. Ce qu'on a appelé le judaïsme et qu'on appelle encore le judaïsme, c'est en cette période vraiment que les règles, beaucoup de choses ont été bon, je ne dis pas codifié, mais confirmé. Parce que, ne serait-ce qu'en matière de culte, en matière d'habillement des prêtres, etc., en matière de sacrifice, tout cela avait déjà été codifié et nous en avons des traces à travers donc, le Deutéronome et le Lévitique. Eh bien, ces règles-là existaient déjà.
Mais la période dont nous parlons d'ici de confirmation du judaïsme, c'est là vraiment que les choses se sont, j'allais dire, formalisées davantage. Et c'est cette religion que Jésus va trouver quand il va arriver avec ses responsables et surtout avec une façon de comprendre les lois et de surveiller qui les observe et qui ne les observe pas. Alors, Jésus, bon, vous voyez déjà avant, pour comprendre, hein, le judaïsme est là, finissant, eh bien, vous avez le livre de Daniel qui est le dernier livre de l'Ancien Testament qui est là. Et Jésus va arriver pour confirmer un bon nombre des enseignements de l'Ancien Testament, mais surtout pour apporter énormément de nouveautés. Et nous aurons l'occasion de revenir là-dessus. C'est lui particulièrement qui va donc montrer et insister sur la suprématie de l'amour sur l'observance de la loi. La suprématie de l'amour. Et l'amour ici, c'est l'amour de Dieu et l'amour du prochain sur justement l'observance de la loi. Nous aurons l'occasion de revenir là-dessus pour voir tout l'apport de Jésus-Christ dans ce processus historico-religieux. Alors, voilà, chers amis, c'est là que nous nous arrêterons aujourd'hui pour à la fin de cette leçon. Nous rendons grâce à Dieu parce que ce bref parcours historique, bon, nous verrons plus tard des cartes géographiques au fur et à mesure que nous parlons de tel et tel événement. Eh bien, faut tenir compte de tout ça quand vous lisez les Saintes Écritures. Eh bien, que Dieu qui est maître de l'histoire, lui qui est maître de l'espace, qui nous accorde la paix dans nos cœurs, dans nos familles, au Sénégal, en Ukraine et dans le monde entier. Nous le demandons au Père par Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui vit et règne avec lui et le Saint-Esprit, Dieu unique pour les siècles des siècles. Amen. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen.